wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko enquête yéenekaay mi waxaan naka ci mbirum pétrole ak gaz yéenekaay bi ne fi mu toll nii gaz bi ak pétrole bi xëy na xunu ci réewum Sénégal lan moo ci war a nekk chance ak piège yi nga xamante ni Sénégal war na ko see mën a teg ba moytu ne ko yëg ndek sëram bu ñu sukkandikoo ci enquête yéenekaay nee na gaz boobu ak pétrole boobu war na mun a tax ba Sénégal naka gën a dëgëral toogaayam naka ci géopolitique mondiale Sophie Koudu Badé naka di économiste ne Sénégal naka dina doon ki nga xamante ni moom ak Nigéria ak Niger ab acteur bu ama am solo ci discussion yi nga xamante ni si dañ ko war a amal ci sous région bi moo di Afrique kër li ko wër naka Eliman kan naka nee na il faut rek ñu xaar gaz bi ngir compter naka ci échiquier international bi retard ak démarrage naka production question naka boo xamante ni si ñu ngi ko lal ci 693 milliards yoo xamante ni si joxar bi woon na foofu diggante Petrosen ak waa offside ñu off loolee tey dem ci Walfadjri quotidien mi xëy di yuuxa ak a jàmbatu nee na moom avis à tiers détenteur yéenekaay bi ne fixe ba naka nee na ràpp naka compte Walfadjri moo tax naka mu xëy xaatim ab communiqué la mu ca xamle naka moo di ay liggéeykatam duñu mën a jot avance tabaski gi ndax ay kontam naka dañ ko dal dee tëj ndax wàllum fisc impôt bi nga xamante war na koo fay nguur gi naka loolee tax naka mu dal di koy amal fintoon naka jaaxle dëgg lañ dal dee def jaaxle bi kay yéenekaay Walfadjri moo ngi koy xëy di ko ñambaas moo di réewum Sénégal ci diiru pa benn at képp nag lu tolloo ko 201 personnes yoo xamante ni ñàkk nañ seeni bakkan ci l'accident yi maanaam ñaar téeméer ak benn doomu aadama yoo xamante ni seeni bakkan rot na ci tali bi loolee lépp ndax ay accident ci yàlla fañ lañuy tàggoog accident yi source ay ne bés bu ñu tàqalikoo loolee moom ñàppale ne tàqalikoo nag ak li nga xamante ni moo di nguuru Sénégal diggante ma ko presse bi nag mu ngay wéy di gën a ñagas ku kaaw contre la presse en gestation fi mu toll nii loolu rek la ñu dal dee waaj ndax compte yu bancaire yu Walfadjri naka nee nañ ko rapp tëj bu GFM bu D-Média bu RTS naka ak yeneen ñoo xamante ne si ñu ngi ci wet gi naka fi mu toll nii ñoom rek la gouvernement bu Ousmane Sonko teg gët fi mu toll nii naka amul leneen lu mu siy xaar képp nga xamante ni daal taxaw nga war nga fay sa impôt ba mu leer nañ élargissement ci assiette fiscale bi les recettes de la banque mondiale joxe na ay pexe yoo xamante ni si amaana buñ ko defee mbir mi naka koppar ga facaay ruusee naka dina gën a yaam yéenekaay bi ne réforme fiscale yooyu naka ngir ñu gën a dooleel impôt bi sur le revenu des personnes physiques loolee moom buñ ko defee mën nañu accroître ay recettes yu bëree bëri ay perspectives yoo xamante ni restera globalement ci wàllum positif avec l'engagement des autorités ak ay réformes structures majeures amélioration ak transparence leeral ba mu leer nañ ci li nga xamante ni si moo di weccet wi dugg si réew mi Sénégal naka fi mu toll nii dëgëru na njafandu bu baax a baax ci li nga xamante ni si moo di crise bu croissance économique am wàccul dara ñu wax ci leneen moo di violence boobu nga xamante ne ko nañ ci ab liggéeykat foofee ca diwaanu ko Thiès ca Mboro ñaari Chinois ak benn sénégalais bi nga xamante ni si ñoo ko jàppoon tër ko si suuf mel ni kuy tëru xar ñoom ñaar ñëpp naka defeere nañ leen yóbbu nañ leen seen kaso libération yéene kaay dikkaan na ci champ pétrolier naka bu Sangomar Petrosen dafa leboon 450 millions de dollars à Woodside nga ni lañu ca xam mooy moo di montage bu pere boobee naka ñu ngi ko fisale woon ci ancien régime maanaam nguuru Macky Sall bi fi nekkoon ñoo amal boobule pere bi moom diis na di Ousmane Sonko yëkkati ay kaddu la mu xam ne naka daanu am mbégte bu fekkente ni lépp lay ressource liy ruusee naka ci réewum Sénégal ñëwaat nañu fexe naka bu tollale ko bu askan yëpp gis seen bopp loole moom mooy doon rek suñu satisfaction bu dee loolu na moom wàllum satisfaction moom waxaale guñ ko mbirum oto yi nga xamante ni si moo ñaal présidence ba enquête blanchi na weexal tal nag docteur Nafissatou Diouf la xew naka ca brigade ba niki démb gannaaw bu ñu ko wóoloo yéenekaay bi mu koy xëy fasal amul leen nuñ koy toppee oto boobee ñuy wax nag bokkul ci oto yi ñuy toppee tukkee woon foofee ca présidence de la république grand panel yéenekaay bi diggaat dégâts collatéraux yi nga xamante ni si tukkee na ci grève yu collectivité territoriale yi naka fintoon yi ci examen baccalauréat bi am na ci ay candidat yoo xamante ni boo mooy tuut seedu mbir naka dina xajam de ndax kay dañ leen war a laaj naka fintoon yi moo tagatem bi opération tabaski quand les fonctionnaires se muent en tefanke yéenekaay bi ne fintoon yi naka daanaka ñu si bëri ca ñoom ay fonctionnaire lañu jënd xar la ñuy def di ko yar bu tabaski jotee naka ñu wasaare ko ci mbedd mi di ko jaay moo tax fi naka fintoon yi fonctionnaire yu bëri naka soppeeku nañ ay tefanke de ci réew mi ñëpp ay wagar di ut weccet l'indépendant yéenekaay ne banque mondiale fësal na situation économique bu Sénégal naka la mu ca xamle moo di croissance boobee naka fintoon yi ñu ngi ko projeté ci 7,4% naka ci at ñaari at yi nga xamante ni ca la ñu jëm xibaar boobu de neex na point acte moom la mu xëy fësal rek moo di ay dignitaires yu ancien régime yi nga xamante ni daanaka kenn mënatu leen a teg bët ñaandoon ak Macky Sall professeur Moussa Baldé ancien ministre ak patron bu RUR naka yéenekaay bi ne fintoon yi moo nga ca France dañ ko introniser académie des sciences ak belles lettres naka ak art ak rouen moom naka nee na fësang ca Matam sorte de bés si naka APR Amadou Demba si naka yéenekaay ni responsable politique Constance Lapsas naka des anciens ministres ak DG kenn gisatu leen kenn déggatu leen Matam responsable yi naka fintoon yi ñu ngi ci terrain bi depuis derrière le président Macky Sall mu ne ca Matam responsable yi naka fintoon yi ñoom ñëpp daw nañu terrain bi depuis ba ñu weesoo élection présidentielle ba léegi ba ñu leen dumaa ba léegi kenn gisatul leen lu ñuy defati ci terrain bi xibaar bu neex bi naka nga xamante ni dina neexe njaayeen yeek ak sàmbeen yi yéenekaay bi ne nag lu ñeel wàcc ko dund gi première mesure yi nga xamante jël nañ ko niki tey ji lañ koy fësal sa palais ndax tey ji nag daanu amal ndaje ka jëwriñ yi su ko defee ñu fësal naka dogal yi nga xamante ni jël nañ ko ngir nees war a def rek bu wàññi njëgu dund gi ci réewum Sénégal waaye boobee jamono ñi nga xamante ni si ñoo war a jóge Dakar naka dem tabaski ji fintoon yi naka
jaaxle dëgg la ñu def ndax paas ba na mu yokkoo moo leen tiital nag yéenekaay bi xëy na ko fësal nee na jógee na ci benn dem ba ñett nag ci paas bi nga xamante ni yokku nañ ko ngir nga jógee Dakar war a dem ci dëkk bi tabaski ji niki démb nag jaraaf gis na bidiwu bëccëg demi-finale la doon jouer coupe du Sénégal moom ak club Sili nag di Firi du foot nag waaye nag niki démb foofee ca Louga métti woon na lool ndax Firi yooyu nag gone yi ñu éliminé ki nga xamante ni ci moo di champion en titre di jaraaf boobee nag ba noppi jaldee final ci football mu ngi noonu de reenu ñambi la kenn xamul ne fa mu ne tareet ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg